bismillahi arrahmani irrahim mu ne hadihi qasidatun qaalaha cheikhu suufi mu ne qasida bi sëriñu suufiyanke boobu moo ko waxoon di Maam Mansour radiyallahu anhu waxoon ko nag doon ko dénk rakkam Maam Abdul Aziz dégg nga mu ne ko woon ndénkaane la waaye da koo jaaree ci moom rek comme ni nga xamee ne borom bi bu doon wax ak yonent bi bu waxee ak moom lay waxal waaye buñ paree mu concerné ñu ñun ñëpp comme ni nga xamee ne yonent bi tamit noonu la doon dénkee kenn bu paree mu concerné ñëpp noonu la lii doonee ndénkaane ci Maam Dabbaax bu paree mu concerné la yow concerné ma man képp ku bëgg a baax lii ndénkaane la pour yow Abdul Aziz ayrni al qalba usika wasiyatan anka tashfi kulla ma fika fi da zamani alladi amma alfasadu bihi wala tara ahadan fihi yusafika mu ne ko Abdul Aziz yow Abdul Aziz yaa Abdul Aziz la woon moo tax mu def Abdul Aziz dafa xadaf yaaga ayrni abal ma alqalba sa xol usika ma dénk la kay jox ma sa xol ma dénk la dégloo ma ak xol li ma lay wax jël ko ci sa xol ma dénk la wasiyatan ndénkaane goo xam ne tasfi dana saafara kulla ma feka tasfi wasiyatan ndénkaane goo xam ne tasfi dana saafara an ka ci yow kulla ma feka lépp lu nekk ci yow jëlal ma jox la ndénkaane goo xam ne lépp lu nekk ci yow te bokku ci di feebar dina ko faj ndax jikko yu bon yi feebar la ci ruux ma tax nga dégg ñu ne xol bee feebar boo ko waxee ko xamul da yaakaar ne cardiaque laak wala cancer laak nangam ak moom loolu lay xalaat waaye ci nitu yàlla boo nee xol bee feebar mu xam ne jikko yu bon yi ñoo nekk ci xol ba fii da zamani ci ji jamono alladi jamono ji nga xam ne am ma matale na alfasadu yàqu bii ci jamono jooju wala tara doo gis ahadan kenn yu saafika mu lay sellalal fii ci jamono ji ñu toll nii ku naan la dama laa bëgg nee na bu doo ko gis de mbëggeel ga am na lu jàllalu intérêt rek waaye koo xam ne dafay def la muy def mu seetla sa diggante ak moom nee na loolu doo ko gis de fa xudda gëmmal tarfaka sa bët gëmmal sa bët laa taf xas bul gëstu axi yow sa mbokk abadan ba faaw wala taku non na ta bul nekk to aadi di noono man yo aadi ko noono di koy sang la bu bëggee doon sang bul xool nit ñi li ñuy def ak seen ayib bul xool li ñu baax la ak li ñu bon la xoolee leen alxalqu kulluhum mazahirullah jàppani yàlla moo leen bind yàlla moo leen moom njabootu yàlla lañ xoolee leen yàlla bul def tamit ku la def noonu rek nga def ko noonu loolu ji koy sang la tarfaan bul yëkkati xutwatan jéego illa wa tarfauha lu dul ne da nga koo yëkkati illa alladi jëm ca ka nga xam ne kaana nekk jëm ca la nga xam ne boog kaana nekk na yujzika di la ca fay albarro aju baax jaanhu ca loolu soo demee ba yëkkati sa tànk di dox ci dara na doon loo xam ne dellu wax lu ma ci yàlla lan laa ciy amee ci yàlla waaye bul def pour nit ñi fay la nit ñi booy def pour ñoom réccu rek del def pour yàlla dégg nga lil mar'i la shakka axlaaqun tadullu bihi ani su'ali fa ahsin fi ma'anika lil mar'i ñeel na as cam axlaaqun ay jikko yoo xam ne la shakka amul sikki sàkka ay axlaaqun ay jikko yoo xam ne tadulluhu ñoo koy tegtale bihi ci jëmm ja nit ki am na ay jikko yoo xam ne su jikko yi feeñee rek ñu ni diw la nangam dee fi jëf ñu ne waaw lu yee loolu jëfam la jikko yoo xam ne ñooy tegtale ni diw la nee na nit ku nekk am nga loolu ani su'aali walis ñu di ko laaj soxlawul sax ñu di ko laaj fa ahsin rafetanal min maanika ci sa ay ndénkaane wala ci sa ay leeral teglaan haysu kunta fa qarrib lil janabi axan yaxuddu fi llahi awqatan yuwaasika dégg nga wa haysu kunta foofi nekk rek fa qarrib jeganal lil janabi ñeel sa wàll axan mbokk boo xam ne yaxuddu dañuy ñaax fi llahi ci yàlla awqatan ci ay waxtu yuwaasika mu lay dimbale mu lay xeetale nee na del jegeñal sa bopp ki nga xam ne dalay ñaax di la jën ci yàlla del jegeñal kooku sa bopp yaxtaaju kullu jalisin yaxtaaju day aajoo kullu jalisin bépp aji toogaale min mu jaana satin ci xeetoo maanaam ci royaat day am lu muy wàll sooy toogaaleeg nit day am lu mu lay wàll sooy toog ci jaaykatu parfum bi da ngay xeeñ parfum comme ne ko borom téere ba waxee woon booy toog ci tëgg bi tamit da ngay xeeñ weñ de booy toog ci mécanicien bi tamit da ngay xeeñ huile de taxtaaju kullu jalisin min mu jaana satin
ah minal mujalasati ci aji toogaale ja kon nag faxtar tànnal man yu xika ki ngay mbokkool ki ngay àndal xool ko bu baax ndax jikko day royaat taxaaluful jinsi xaalan qad yadurru axi wa ansi man bi xuduudi nafsi yurdika nee na taxaaluful jinsi wuuteeg xeet yi xaalan ci jamono xaalan ci mbir qad yadurru day lore axi ya sama mbokk wa ansi moyal man képp koo xam ne yurdika daf lay alak bi xuduudi nafsi ci cëru bakkan ki nga xam ne daf lay yóbbee ci cëru bakkan la lay yóbbu rek moom la lay xiirloo nee na kooku moytu ko kon nag yaxtaaju kullu jalisin min mujanasatin min al majalisi faxtar man yuaxika ndax taxaaluful jinsi xaalan qad yadurru axi dégg nga mu ne nag ida hammamta bi amrin fastashir fatinan ida hammamta boo yittewoo bi amrin ci mbir fastashir diisool ak fatinan ko am xel soo bëggee dugg ci dara xoolal ko am xel te ragal yàlla nga diis ak moom yaxshal ilaah ku ragal yàlla koo xam ne ragal yàlla la'allallaha xëy na bur yàlla yahdika mu gindee la boo waxte diisoo mbir diisoo ceeg ku ragal yàlla bu yàlla mën na la caa gindee wa man asa ku ñaawal kuy def lu ñaaw ci yow waaye fa saamixu jéggal ko wasil jokk ko abadan ba faaw rawatina mbokk yi ki la ciy def lu ñaaw nee na dee ko jéggal ba pare dee ko jokk min qaati an ci aji dog mbokk hatikin koo xam day xotti sa xorma yarmi ka koo xam daf lay sànni bil xas bi ci xaste koo xam ne lu bon lu mu ñaaw lu mu am xëpp ko sa der lu mu xam luy yàqu wax ko sa diggante ak moom nee na kooku dee ko jokk del wax ci moom lu rafet aka jafe nag wa sawwi ahlal ghina wa sawwi yamalal ahlal ghina ñi woomal borom alal yi yamale leen wal faqre ak ñi ñàkk fii ka ci yow ñi la wër ak ñi ñëw ci yow ak ñi ngay seete ak ñooñ ki ñàkk ak ki am nañu yem ci yow waman ata képp ku dikk yadum mu ko di la ŋàññ waman ak ka nga xam ne xat ata dikk na yutrika di la tagg ki lay tagg ak ki nga xam ne moo lay xas yemale leen képp loolu tamit xam nga yombul baax na ko